dama ni sénégalais yéen laay waxal amee Sénégal day neex ma ñëw ànd ak yéen muy metti ma ñibbi ñaari nationalité laa yor sama yoon nekkul ci dissoudre ensemble man Amérique laa dëkk man la ragal dama wàcc yesterday fii ci Blaise Diagne ñu waxaat ko Ousmane mo lox am gars maa leen di ziar bu baax a baax tey Coura Macky la ñuy dem déglu ci man Coura Macky daf may rey quoi billaay wallaay Coura Macky daf ma commencé neex quoi gars ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi nega is run laa wax dafa daw mo lox parce que man maa tax Ousmane bu amoon fit mu woote gatsa man may jigéen taxaw palaasu Yacine Boubou ni ko fekk si ma ensemble nega bi ren kenn taxul mu daw Ousmane Sonko ñeme leen wax bi man la ragal li ma ko yoreel moo bari mu xam li ma ko yoreel nag te du may waxantu Ousmane xam na li ma ko yoreel li tax ñëwul ensemble man kese la cappaacoli baa ngi mais démb laa jóge Amérique pour benn fan kese pour laaj Ousmane Sonko li ngeen di mëbët yéen munu leen ko wax lan moo ko diri yóbbu ko Sweet Beauté that's what I wanna ask Ousmane that's all waaye mu lox waaye mu ragal ma man la ragal dama wàcc yesterday fii ci Blaise Diagne ñu waxaat ko Ousmane mo lox kooku man la dafa daw na ma Ousmane woo ñu jàkkaarloo yéen journaliste ñu maye ko maak moom débat fii la juddoo ma juddoo fi gënuma député la woon député la woo naa Ousmane débat barki rasulilaay ngeen daw li ma ko yoreel te yàgg naa leen ko wax sama yoon nekkul ci dissoudre ensemble man Amérique laa dëkk xam yow nee naa leen démb laa jóge Amérique dama ni sénégalais yéen laay waxal amee Sénégal day neex ma ñëw ànd ak yéen muy metti ma ñibbi ñaari nationalité laa yor wax naa Ousmane Sonko ne ko mu ñëw jël ci passeport diplomate na tam musuma ko use I have the blue one ok Ousmane na may nit ñi jàmm dafa daw niga bi may wax sénégalais yëpp man maa tax Ousmane daw man la parce que nee naa leen li ma yoreel Ousmane bu ñëwoon mu gis musiba ngeen gis musiba looloo tax mu daw moo xam waruñu laaj li Ousmane dafa war a ñëw ñu di ko raay mbele ma koy rëkk Ousmane ma koy rëkk muy wax loolu dafa leer Ousmane xam na li may wax la ma ko yore laa wax moom Ousmane su ma weddee na ma woo débat journaliste yëpp toog ma won sénégalais yi ni Ousmane Sonko is not nothing that nigga he's just talking fii nag Sénégal la duma saaga Ousmane nday yaayam defuma dara duma ko saaga baayam defuma dara mais dinaa rukk Ousmane ba mel ni sungu fu buy ci digg réew mi waaw moo ma indi woon démb suba ma ñibbi waat Ousmane danga daw dama dagg billet Las Vegas 1000 way a mile pour ñëw Sénégal nga rënne ga man mii la daw nee leen ko yéen journaliste yi boo leen gisee wuyul Coura Macky damay dem dawali taxi yow damay dem letti damay dem jaayi sama caraxu ngaay ayama immigré faatu laa yow damay make money ok li ma nekk député bu may ñibbi saagu sénégalais yi laay duy ba mu fees ak yëfu sénégalais mais den Sénégal am nga na go and make money pourtant sénégalais yi dañu yaakaar ne Coura Macky ngi ensemble I don't need ensemble yow salaire u ensemble ku na xam na ko yéen journaliste yi 1,300,000 dama koy make a day ok dama koy make a day sama billet bu may ñibbee Sénégal is triple may sama fayu weer sama billet Amérique 2 fois la li may fay ko ensemble I am a woman and dama respecte sama bopp na ma sénégalais yi jox cër bi ma yàlla jox mooy rukk bi ma bëgg a rukk Ousmane lu tax ennemi bi ñu bëgg a def suñu diggante Ousmane Sonko indi ko ci réew mi Diomaye Faye ni sénégalais yi nekk leen ay kàcc-kat comme man ni ma waxee mu dañ léegi dem leen di fen ma leen di fay mais yéen kii ku mu yab kii kan la yab dem leen ngeen fen ma fay leen what about xale yi dem leen ci tefes gi soo leen gisee kuy yett gaal
mais dañ leen di fay chaque jour da ngeen di liggéey foofu ngeen di ne liggéey la da ngeen di fayeku a day but now dem leen ngeen fen ma fay leen do you guys understand that yéen dégg ngeen loolu yéen journaliste yi dem leen fen ma fay leen loolu la Jomaay wax he's a child Sénégal you guys do a big mistake da ngeen a fal xale hey nigga yëkkatil sa fii nga wax ak doomu aadama yi nekk Sénégal ñu am respect ñoo fi ne ñu bari xam-xam nigga bàyyil di nag sa bopp di ñuy yàpp yow dama leen di wax nag yéen journaliste yi be ready yéen ñëpp dañuy tëj seen presse yi man maa leen wax loolu maa ko for ci nopp bëy seeni njiit duñu fayeeku genn wàll gi yëpp dama leen doon dimbali man avant ma fiy jóge ñu bari fay naa seeni loyer ay journaliste ni yéen parce que fayuñu leen ci seen presse doo leen wax loolu doo leen mer loolu seeni morom ñu tëj seeni presse doo leen wax loolu doo leen mer wax ñi dëgg ne leen hey you guys born here we born here jubanti ngeen wax yéen a ngi dëngal jubalu leen su yéen a fal Ousmane Sonko barki yonent bi yéen daf leen waroon a yëkkati parce que bu siiwoo tey yéen la fu ne topp ngeen ko fa lan la njëkk a def shut leen down wàññi leen pour ngeen nasax pour dootu leen wax ngeen lox comme ni mu loxee bañ leen ba tëdd suuf salut meen jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan nag ngeen di abonné di like vidéo bi di partager tey Coura Macky lañ leen indiloon tey comme Coura Macky moom jàpp na ne moom pare na ci assemblée nationale quoi moom xamal na ko boppam sax même buñ defaatoon ay élection Benno Bokk Yaakaar am majorité du tax Coura Macky ñëwaat assemblée nationale moom xamal na ko boppam wax na ko quoi nee na moom am na leneen lu muy liggéey moom artiste la day jaay ay dàll day jaay lii made in Sénégal lay jaay day jëlee fii di yóbbu mais Coura Macky bu yeboo nga dem jàppaat ci li nga xam ne ci loolu nga jàppoon gars yi nag dégg naa ñu lay tuumal naan loolu nga quoi mais duma si jaaraat gars yi bàyyi leen di wax loolu Coura Macky waaye ngir yàlla bàyyi leen di wax loolu Coura Macky man Coura Macky jabam rek man mën na maa rey quoi nekkul li nga xam ne noonu la bañ Sonko de mais man loolu méttu mu quoi ndax xam naa ne Coura Macky comédien la quoi bari na ay député yoo xam ne ñoo ngi woon biir Benno Bokk Yaakaar nekk biir assemblée député yooyu noonu Macky Sall moo leen dimbali rek moo leen faree ci biir mbalit ba indi leen assemblée nationale pour ñu tilimal xam ngeen lu jóge ci mbalit moom wax dëgg fa yàlla mënul set nañ waxante dëgg rek sama gaay lu jóge ci mbalit mënul set quoi xanaa nga raxas ko te Macky daa for rek indi ku ci mel ni Coura Macky ay bari na ay député yoo xam ne xaw ma sax seen tur dama leen di seetaan assemblée di mer ma ne waa ñii lan moo tax ñu indi leen assemblée nationale quoi suñu assemblée quoi ñu ne askan wi lañ fay teewal boo leen dégloo rek da nga xam ne ñii ci mbalit ba lañ jógee dara xamuñu ko ay wax yoo xam ne tegul fenn Macky Sall moom lu ñu teg depuis boobu léegi nii su ko jegee ma xam ne Macky Sall ponkal la quoi ndax Macky Sall defu dara loo xam ne baax na quoi Macky Sall moo njëkk a yàq jikko yi am na lu mu tabax ci réew mi lu xaw a tane mais jikko mooy dund nit quoi jikko mooy nit jikko bu baax mooy soppi réew Macky Sall yàq na jikko yi yëpp la yàq nit ñi gëmatuñu seen bopp nit ñi gëmatuñu dara Macky Sall comme que moom moo jëloon saagakat yi jël leen taf si wetam moo tax jeunes yëpp yaakaar ne yoon boobu noonu mooy yoon bu baax bi quoi pour gaaw a tekki Macky Sall moo ko jàngal nit ñi quoi ñi nga xam ne gëmuñu dara ñi nga xam ne seen bopp yi dara nekk si ñi nga xam ne lu jóg rek yóbbaale leen ñooñu ñëpp la Macky Sall jël man balaa may bëgg a dee rek nga gis ay jeunes yu ndaw taxaw ndeysaan dama leen di yërëm sax billaay wallaay taxaw naan Macky Sall nangu nañ la Macky moo baax ci réew mi ak Macky li mu defal Sénégal sama xol bi day jeex dama leen di mere ba mu yàgg ma ne non ñii dañoo comprendre quoi ñii dañoo xamul lu bëri moo tax ñuy nekk di défendre Macky Sall ba léegi nii xamuñu quoi bu ñu xamoon lii duñ ko def non billaay am na ñuy nelaw ba léegi gars yi damay dégg ñu naan Sonko yéen a jeunes yëpp mais am na ay jeunes yoo xam ne yeewuñ ba léegi nii billaay wallaay TikTok moom lu nekk nga fay gis damay gis ay nit taxaw di défendre Macky Sall ma ne waa
ñii lan moo tax ñuy défendre Macky Sall ak li fi Macky Sall def yépp depuis 2012 ba léegi nii gars yi xool leen rek lan la fi Macky Sall def. Macky Sall ñaata nit la reylu, Macky Sall ñaata nit la tëj, mais loolu yépp Macky Sall def ko fi. léegi nga gis ay jeunes yu taxaw naan dañuy gërëm Macky Sall quoi pour lan yéen Macky Sall lan leen defal yéen ku fi nekk 12 ans mu la leen wutal liggéey amalu leen benn njëriñ. ñii ñëw dafa gum fi 3 mois xaw ma 4 mois ngeen naan ñii liñ diggoon yépp defuñ ko. jeunes yi amuñu liggéey moo tax ñuy dem ci gaal yi mais fan ngeen bàyyi ki fi def 12 ans ak ki fi def 4 mois ngeen bëgg a tikkale ñaar ñooñu noonu quoi. muñal leen Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye rek gëm naa ne fii ak seen premier mandat bi bu muy balaa muy jeex bilaay da ngeen gis loo leen mos a gis. li ngeen doon yaakaar depuis 12 ans li ngeen doon xaar depuis 12 ans mënoo leen ko am gëm naa ne da ngeen ko am ci gouvernement Bassirou Diomaye fii nii ci benn mandat. gëm naa loolu bu baax a baax sax mais jeunes yi daal gars yi xaw ma lan lañ bëgg quoi vraiment xaw ma lan lañ bëgg. yéen jaaru député Coura Macky yi loolu ngeen mérito am yéen ñi taxaw naan Macky Sall namu nañ la Macky Sall moo baax ci réew mi yéen mérité woo ngeen ay jaaru député yu mel ni Coura Macky ak ay moromam ay député yu mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly yéen jaaru député yooyu noonu ngeen mérito quoi ndax yéen ñëpp benn ngeen xamoo leen dara xamoo leen sax fan ngeen di taxaw da ngeen di nelaw ba léegi te dafa jot nag ngeen yeewu quoi. élection législative baa ngi ñëw ñu war a fal assemblée ñu war a fal ay député yu bees war a teg assemblée bu bees tax war fa yóbbu ay nit ñoo xam ne Sénégal kese moo leen di ñor war fa yóbbu ay nit ñoo xam ne dëkk bi jëm kanam rek moo leen di ñor mais pas seen poste quoi pas seen intérêt bopp kese. loolu yëpp da ngeen ko war a sóoraale mais boo leen dof-dofloo bu indi fi ñeneen ñi nga xam ne comme ñi fi nekkoon la da ngeen ko rëccu de. mën ngeen ko bañ a réccu sax ndax yéen da ngeen a foog ne yéen dëkk bi mënul baax comme que da ngeen a juddu fekk ko fi seen baay juddu fekk ko fi seen maam noonu yéen da ngeen di jàpp ne nii baax na quoi ni mu mel nii di dem nii baax na dëkk bi mënul avancer loolu ngeen di gëm quoi yéen loolu lañ leen gëmloo tamit li fi nekk nii baax na waa dëkk bi jarul muy avancer mënul nekk sax ngeen di wax yéen mënul nekk loolu ngeen jàpp yéen moo tax. da ngeen a xamul rek da ngeen a comprendre rek comme ni ma koy waxee yeewu leen dëkk bi mën na avancer sama gars yi dëkk bi mën na neex trop jeunes yi mën nañ am liggéey entreprise yi mën nañ leen teg Sénégal fii nii lépp di dox mais da ngeen a xamul seen bopp rek xamoo leen seen bopp li am Sénégal fii nii am na ay dëkk yu bari yoo xam ne buñ sañoon am li nga xam ne moom lañ am Sénégal fii nii dëkk yu bari buñ sañoon am ko. yéen ngeen am ko toog si bu pare di xas suñu njiit yu quoi yi fi nekk nii yi nga xam ne dañoo jóg pour defar réew mi yi nga xam ne dañoo jóg pour réew mi jëm ci kanam ngeen toog quoi di leen critiquer di leen xas bàyyi ñi nga xam ne def nañ fi ay at yu bëree bëri mënuñ fexe sax bu avancer Sénégal ngeen di tagg ñooñu quoi naan ñoom ñoo baax ci réew mi ñoom ñoo mën a tax dëkk bi avancer ñi fi jóge nii lan lañ avancer ci dëkk bi sama gars yi wax leen rek seen diggante ak yàlla. sama gars yi jot na nag ñun ndaw ñi ñu xoolaat suñu bopp dafa mel ni ñun ñoo bëggul quoi lu baax dafa mel ni ñun ñoo bëggul lu baax quoi ñun ñoo bëggul dëkk bi avancé dañuy wax nii rek suñuy làmmiñ mais jëf bu jotee ñun waaw dañuy nekk ay yaafus quoi. sama gars yi dafa jot ngeen jàpp ci projet bii nii Sénégal yépp gis ci seen bopp Bassirou Diomaye Faye comme ni ko Sonko wooyee xele la quoi. lim ñi magee bariwul xale la quoi da ngeen a war a comprendre ne ki nekk ci bopp réew mi seen moroom la ngeen jàppale ko quoi yéen yi soxor la di ngeen ko war a jàppale mu réussir ci li nga xam ne jox nañ ko réew mi mën a avancer mais pas di gor ay tànkam lu mu wax ngeen ne du noonu lu mu bëgg a def ngeen ne du noonu comme député yi fi nekkoon rek. loi bu baax bu ñu yóbbu assemblée pour dëkk bi avancer ñoom ñu ne duñ ko voté quoi ñoom daal na affaire yi di gën a surux rek ñoom Sénégal bëgguñ ci dara jub bëgguñ ci dara dëkk bi baax bëgguñ ci dara buñ sañoon Bassirou Diomaye Faye day échec buñ sañoon dëkk bi du avancer dëkk bi day taxaw buñ sañoon crise day am ci dëkk bi
ñoom buñ sañoon nit ñi dañuy nekk di reyante seen biir ñoom loolu lañ bëgg quoi pour ñoom seen xol mën a sedd pour ñoom buñ génne am lu ñu wax mais ngir yàlla buñ leen ko may buñ leen may loolu noonu nañ fexe dëkk bi avancé sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager vidéo bi ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf